salaamaaleykum rahmatulah Touba Instant maa leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal comme niñ ko waxee woon rek maanaam logiciel bi di vMix di reprendre direct xam naa dañ koy continuer rek comme nañ ko waxee woon rek danañ ci def tolloog 6 parties dañ ko def ci dañ ko def ci playlist boo xam ne képp ku soxla rek boo fa defee di nga ko mën a di nga ko mën a am. xam naa nag li ko waxee woon rek scène bi moom scène moo kii rek actualité rek waaye nag tant que lépp am jàngale rek ndax dañ si jàngale ba si jàngale daal moom kon daal lépp mën na see dugg rek waaye tant que moom ñu mbokkum taalibe ñu ko sàkkoon ba ñu defal ko ay vidéo defal ko rek tant que gis nañ tamit problème pour nga gis ko si def vidéo daal si wàllum vMix waaye xam naa nag lu ñu si xam as néew rek danañ ko partage ak yéen comme tey si li ñëw nag maanaam partage vidéo comme vidéo bi ni nga ko gisee nii si accueil bi comme vidéo bi nga bëgg diffusé ko nga yor ñaari vidéo yoo xam ne da ngaa bëgg a exemple benn ngay def benn direct moo nekk nii exemple voilà léegi direct bi moo nekk nii Abdou yaa ngi laaj sa benn direct bi nag commencé gut gars yi ñu ngi si installation bi di xaar gars yi ñëw pour def seen direct seen moo xam li ñu war a def yow nga jël sa benn vidéo teg ko à côté moo xam intro la moo xam lu ma doon ba xam benn vidéo jàng ba vidéo sikar moo xam lu ma doon daal moom nga teg ko à côté direct moom moo nekk nii waaw di waaye commencé yow nga teg fii sa benn kii waaw pour nga diffusé nii rek waaye daal bu la neexee nga teg fi benn photo benn waxtaan nii nga teg fi photo jamono màgg gi rek nga teg fi photo Serigne Touba kii waxtaan moom vidéo moom fii lay nekk yow nga def fi photo Serigne Touba wata man am ñu koy defee pour noonu te lii lan lay wax nu ñu koy defee soo bëggee def ma kii rek am leen léegi dama koy dindi ay ñëw fi mine cloche di àngal léegi moo wax na nu ñu koy defee boo ko bëggee def ma tëj kii bi jërëjëf Serigne Touba léegi may tëj kii bi su ma tëjee fii léegi ma ñëw wala li ñu koy defee boo xool yii moom du dañ moom yii moom par défaut fi lay nekk waaw boo ko tëjoon tamit du kii daal du dem waaw léegi su ma bëggee damay ñëw si ma exemple su ma ñëwee fii damay ñëw acheter ma xool vidéo bi ma soxla ma ñëw acheter ko fii waxtu ma dugg dama defaat même chose ñëw waa gis waxtu ma dugg léegi ñaari vidéo yi laa bëgg a diffuser comme ni mu ko wane woon sànq rek ak vidéo même moo xam vidéo direct la moo xam photo la ak lu ma doon rek saa boo ko acheter ba ñëw fii rek am nga possibilité def ko noonu léegi da nga ñëw fii bind fii acheter léegi boo ñëwee fii nga ñëw waaw fii nga ñëw ne bopp nit nii fii nga ñëw fi ma teg sori bi nii nga bës ko léegi bu ñëwee lépp ay kii la léegi nga wàcc yaa ngi yëpp ay kii la ma nga kaa def par 2 par 6 par 5 par 3 daa am 5 amu fi de waaw yaa moo fi nekk 4 2 ba 6 yaa moo fi nekk boo ko bëggee waaw xam 3 ne de loo si kii même yëpp ma nga kaay comme yëpp doon ay bu nekk 1 ba 6 bi bu nekk vidéo dafay nekk moo xam vidéo ñaari vidéo après photo ak vidéo waaw man tàggat noo ko yaa xool naa noo ko sentir rek waaw léegi damay ñëw fii ma acheté ko léegi bu ma acheté day ñëw fii léegi man su ma bëggee acheté ñaari vidéo yi comme ni ma ko wane woon sànq rek nga xam ne comme exemple fu ma teg souris bi nii fii benn vidéo di fi nekk fii benn vidéo nekk fi léegi ma teg ko ci sama fii léegi nu may def léegi damay ñëw fii nii fii lay ñëw ma teg souris bi nii nga bës ko te bu ñëwee léegi fii nii 3 yi nekk fii nii boo dugg ci kaw lay nekk bu nekk si kaw léegi mën nga ñëw si deuxième bi fi mu noom nga bës kii boo xoolee ak day signalé day lay wan ne comme fii tu yaa gis
première bi moo nekk nii voilà boo xool ci kaw nii ma vidéo boo xoolee moo nekkaat ci kaw fi 1 bi ma vidéo deuxième bi moo ngi nekk instant da ngi deuxième bi instant la pour nga mën a pour boo acheter nga xam li nga acheter mooy lan bu fekkoon vidéo dafa bare lool boo acheter moom lu nekk fii rek par défaut mooy nekk fii rek saa boo acheter boo bisee fii noonu nii rek day war ban nga bëgg njëkk acheter man première bi nga bës mu dugg boo xoolee daa ngi dugg na sélectionné ñoon nga ñëwaat ci kawaat nga ñëwaat ci kaw nga def deuxième bi mu acheter nga ñëwaat ci noom bi ñëwaat deuxième bi yaa ngi instant yaa ngi mu sélectionné wu bu sélectionné woo léegi comme exemple boobaa nag boo neexee comme exemple fii nii buy daw nii xam nga Mouhamed Niang bi ngay daw léegi exemple nga bëgg beneen vidéo nekk ci côté rek waaw exemple daa wax rek nga bëgg benn vidéo daw nekk ci comme mii nii rek moom Mouhamed Niang bi day daw léegi am na vidéo bu nekk ci kii am rek yaa xam moo xam photo la moo xam ak lu ma doon exemple tey su ma bëggoon doon photo rek damay ñëwaat dem image exemple tey mu ma jëlee photo Serigne Saliou bi mën naa kaa teg nii léegi si photo Serigne Saliou bi ñëw na léegi moo xam photo su ma fekkee photo laa bëgg moo ajouté tamit damay defaa nii rek damay dindi bi damay ñëwaat fii rek gis ma sélectionné wu photo Serigne Saliou moo nekk moo mujj nii mooy yaa ngi si mbind bi capture yaa ngi moom dem capture lay bind rek pour nga bañ a jaawale pétale yaa ngi gis photo Serigne Saliou ajouté su ko neexee mën na kaa dindi wala ñëwaat comme instant bi mu ñëwoon rek mooy vidéo bi léegi nga xam leen nag mooy directement boo ko xasee lancé lépp lu génn fii rek moo nekk si direct bi lépp lu génn fii rek moo nekk direct bi waaye lépp lu nekk fii nii génnu si direct bi waaw comme vidéo bi nii tey saa fekkoon maa lancé direct bi lii comme Mouhamed Niang bi daw nii boo xool direct bi nii mooy daw si live bi waaye li ngi ne vidéo bu nekk fii nii daw gus live bi léegi su ma bëggee vidéo daw si live bi may def lii nii ay transaction la comme ça vidéo bi ni mu ñëwee yaa ngi gis su ma demee sant yàlla rek buñ ko fekkee daaw fekkee waat ko ren yaa ngi gis di ñaanit ñu fekkee waat ko déwén yaa ngi waaw su ma kii rek direct bi mooy dugg asana de comme nga xamee ko nee na mooy lépp lu nekk fii rek jàpp ne mooy def si direct bi nit ñi seetaan moom lii la ñuy gis waaye duñ gis lii yeneen ni duñ gis lii nii léegi boo xoolee lii ay kii la ay transaction la moom changé ko yaa ngi gis yaa ngi gis comme lii ay transaction la yaa ngi ni mu ñëwee rek yaa ngi boo xoolee amul tànk ginnaaw tànk kanam boo xool lii ni mu ñëwee rek boo xoolee ay transaction la rek ni comme soo bëggee mu buy ñëw ba acheter dara ni comme exemple soo bëgg a acheter benn vidéo rek ma ko après d'abord man su ma bëgg mu ñëw fii rek xam nga bala ngaa teg fii c'est ça fi nga xam ne fi la direct bi feeñ léegi il faut nga cliquer ko su ma bëggee bii dañ ñi vidéo bi ma teg photo Serigne Saliou bi lu may def si photo Serigne Saliou bi te léegi moom laay cliquer rek dama koy bës bàyyi ma bësee benn yoon rek yaa ngi day ñëw fii léegi man su ma bëggee photo Serigne Saliou bi en temps mu ñëw fii ñu may def damay bés fii nekk yaa ngi photo Serigne Saliou bi dugg na waaye boobaa photo bi rek mooy ñëw son bi day dem moom léegi su ma bëggee. noonu lañ gisee màggal gi moom yaakaar naa ne at bu jot day gën a neex su ma gis photo Serigne Saliou bi moo dugg rek vidéo bi day dem moom waaye léegi photo bi rek mooy taxaw dootu am son du am dara waaw waaye su ma bëggee son bi di wax photo Serigne Saliou teg si kawam lu may def ñaar lu ñuy bokkul la léegi man su fekkee dama acheté photo bi rek exemple su ma defee nii yaa ngi gis. day gën a xumb te nit ñi tamit. su ma defee nii yaa ngi comme fii rek jàmm fii. bëgg-bëgg gi. léegi photo Serigne Saliou bi moo ñëw rek waaye léegi son bii kii wax dem na léegi Serigne Saliou bi rek photo Serigne Saliou bi mooy feeñ direct bi léegi son bi dem na amatul benn son léegi su ma bëggee son bi di wax exemple son bi di wax photo Serigne Saliou bi nekk si kawam nu may def waaw. magal gi ak pas-pas fii nii. at bu jot day gën a yokk daal. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu. fii nii un bi moo la bës. ñu ci am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax. léegi photo Serigne Saliou bi ñëw na vidéo baa ngi wax kawam. di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay
di leen wax màggal gi moom mi ngi nii rek soo bu waxtu ni moom ñi ngi ciy dund 1 bi mo leen soo bësee bi 1 bi rek photo bi day sélectionné wu ak berne gi yëpp sunu kay kii kaw moom day deñ asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi lay delloo ziar. nga gis su ma bee suñu photo suñu saa bi day ñëw te teg ko vidéo bi boo xoolee photo bi lu mu doon 16 9 moo tax xam nga ko xam 16 9 waaw moo tax lu mu doon 9 16 moo tax ma def nii waaw bu fekkoon comme photo Mouhamed kon lii Mouhamed Niang bi maa bëgg sama bi wax photo Mouhamed Niang bi vidéo Mouhamed Niang bi ñëw teg si kawam boo comme nii ngay defaat rek nga gis léegi boo xool vidéo bi mu ngi nekk suuf kii bi léegi noonu la ko defee waaw beneen bi tamit mooy xam naa léegi comme exemple fi photo bu nekk yi lépp loo bëgg a réglé fii nga koy réglé balaa nga koy indi fii muy feeñ si direct bi fi nga koy teg ba réglé ko ba am li nga bëgg nga doog ko acheter mu ñëw fii exemple tey soo bëggoon tegloo ko may def ma ñëw fii ma ñëw fii ma jël sama logo léegi sama logo laay teg ma acheter comme ni ko xëccee jëlee vidéo rek nga jëlee photo lépp loo bëgg a def rek doo bëgg a acheter rek mën naa nekk ma teg ko nii léegi boo xam ne day nekk suuf ma nga wàcc nii balaa maa ci rek lii boo xoolee fii audio yi fi lay nekk léegi audio bi ku sa instant tey bu waxee su ma bëgg coupé son bi fu mu bu wettee nii rek moom mooy wane ne audio bi moo ngi normal léegi mën naa coupé audio bi yaa ngi gis audio bi kii na dem na son bi dem na su mu defaat nii son bi day ñëwaat fii lañ rek réglé son bi léegi nga xamaa leen tamit mooy fii nii lépp loo ajouté son boo si bëgg a coupé waaw son boo si bëgg wàññi fi nga koy wàññee boo xam bu nekk son fii su vidéo yi nga xam ne mi ngi daw moo xam bii la wala bii boo xam seen son mi ngi fii wala boo xam instant bi son moo nekk nii boo neex mën kaa wàññi mën ngaa wàññi son ba mu xaw a suufee Mouhamed Niang bi moo nekk nii Mouhamed Niang bi moo nekk nii si ma vidéo bi si kaw nii son Mouhamed Niang xam ma acheté ko wàll comme son instant bi mooy dox xam ma def ko ma wàññi son bi ngeen dégg. si Modou Moussa Wade xam son bi mi ngi wax nii léegi su ma ko bëggee wàññi may def fii yàgg nañoo dégg ay jolooreem ndax yaakaar naa raay bi ñëw Touba si la yaa ngi son bi wàññeeku na su ma bëggee wàññi moom sës wàññeeku na yaa ngi gis son bi ko fi moom sànn léegi daal nii lañ ko defee waaw lépp loo bëggee fii rek fii mën nga réglé fii léegi li des su ma bëggee teg la ko léegi su ma acheté naa sama loko nu may def léegi loko bi moom su ma ko tegee nii su ma jékki-jékkee acheté ko fu mu ñëw fii du fii moom du ma bës fii su ma bësee bii rek si numéro yi benn rek moo si bës day ñëw si écran fii xool xam wàll benn yaa ngi gis waaw loko bi kii wut tax quoi kii nii nii moom moo si bës rek day ñëw sa moo ngi gis léegi su ma bëggee loko bi ma réglé ko ba normal ba nga xam ne dama koy mën teg normal comme loko nu may def ma koy bës bàyyi ma koy cliquer rek mu ñëw fii léegi su ma ñëw fii nu may def pour mu ma mën a am loko bu normal bu xam loko bi dafa xaw a rëy nu may def ma ñëw fii si paramètre fii nii ci kii bi nii rond bi caay bës du ko bësee léegi fi la may indi loolu li may def wàcc position fi lay ñëw position fii lay ñëw léegi comme exemple diiraa bi direct bi daw xam nga exemple xamal la direct mi ngi daw nii exemple tey bu doon daw nii waaw kii la Mouhamed Fall lañ koy Mouhamed Fall xam nga direct mi ngi daw nii léegi direct bi diiraa bi muy daw léegi man mën naa li ma bëgg rek mën naa ko réglé du yàq dara si li ma réglé yaa ngi gis ma xool léegi lu ko bii il faut ma réglé ko waaye il faut bu pas de fee lay nekk boo ñëwee bu acheté fii lay nekk léegi da nga ñëw fii position bii pour nga mën kaa réglé mën a fi lay ñëw son yaa ngi nii léegi ma wàññi ko saa moom lu ko bii saa feeñugul fii waaye bu fekkee dama kaa bëgg a acheté fii ba noppi di réglé li may def lay feeñ ci direct bi
waaw moo tax fi nga ko réglé ba noppi doo ko ajusté fee ne mu ñëw fi xool exemple xoolal yéegi bu koy wàññi xam moom xaw a wàññeeku nii wàññeeku na ma defaat nii tuuti léegi bii day xaw a day ko guddal ko bi bii da bii moo koy kii nii xaw a kii nii mu xaw a jël taay nii léegi bii nii moo koy déplacé yaa ngi moo koy déplacé ruq bi moo xam lu ko bi fee fi nga koy teg si gauche bi moo xam si droite bi bu fekkee fii la ñëw fii lii moom ay technique yoo def rek la waaw yaa ngi xaw a wàññi nii léegi après boo ko bëggee yëgal da nga ñëw si benn deuxième troisième kii bi cinquième bi quatrième bi da nga yëgal ko nii xam léegi jàpp ne lu ko moom nii la war a mel moom nii la war a mel nii la war a tegoo yaa xam ne noo ku nekk na nga tegee sa lu ko nag même bu neex sax doo ac lu ko léegi bu ñëw ne nii léegi nu may def léegi du ma cliquer fii du ma cliquer fii léegi lii rek mooy ñëw son bi vidéo bi day deñ carrément boobaa lii rek mooy ñëw boobaa lu comme isa xamal la rek yaa ngi lu ko bi dañ na son bi dañ na vidéo bi dem na lu ko bi rek mooy ñëw boobaa lu direct bi lii moo si feeñ lu ko bi rek moo si feeñ léegi doo bës fii yow fii nii pour boo bëggee changer son soo bëggee changer vidéo comme exemple tey jii comme Mouhamed Niang bi tey jii man maa ngi def sama direct maa ngi jëlee fenn direct ba yàgg direct bi am problème direct daa jékki-jékki taxaw na xaw ma lu ko taxawal léegi pour ma bañ a wàcc noonu muy daw noonu lu may def boo fi ñëw bon mën naa kii fii rek yaa ngi gis léegi mën naa def nii rek bu baax li koy waral nag mooy direct bi ngay def moo am problème waaye nga bëgg a changer vidéo moo xam direct boo jël moo xam yaa ngi daw si ak doo ko mooy def boobaa dafa am problème boobaa am nga droit fi ngay ñëw rek changer direct bi léegi direct moo fees moom boobaa lii mooy def si direct bi boo demee ba gis xam ne direct bi normal na ñëwaat na boobaa ba nga defaat nii rek mu ñëw xam naa su ma yéen a ngi comprendre li may wax daal waaw bu fekkee ne loo bëgg ajouter si biir vidéo bi xam ne léegi da ngay bëgg vidéo bi di wax li nekk ka vidéo bi du am benn problème boobaa da ngay ñëw fii comme exemple lu ko rek naa ko ba noppi comme exemple rek naa ko ba noppi léegi dafay ñëw léegi si ci un bi lay ñëw ak lu ko bi soxal lu ko baa ngi nii teg naa ko lu ko bi yàqu daal si li may def naa li ma bëgg a def li ma wax léegi su ma bëggee lu ko bi dañaat rek ma ñëwaat si un bi ma bësaat mu deñ léegi su ma sélectionné day ñëw léegi bu fekkee da nga indiwaat leneen bëgg kaa teg moo xam da ngaa bëgg a teg comme exemple comme waxaale leen ko rek comme soo bëggee titre nga bind titre daal boo neex ma ngaa programme sa titre bopp boo xam ne yaa koy defal ba normal nga acheté ko rek boo neex ma ngaa ñëw fii nii bind fii kii li ay kii la ay genre li ay bande la yoo xam ne da nga koy teg ci suufu vidéo bi comme yii yëpp moom la exemple lii nii yaa ngi gis yu mel ni soo bëggee ajouté loo xam ne benn conférence presse buy daw rek nga bëgg a bind ak si bind mu wan li conférence presse boo neex ma ngaa ñëw fii léegi yow fi ngay changé rek fi nga ñëw changé li nekk fii moo nga changé soo changé ba noppi rek pour boo neex mën ngaa génn boo génnee moom dina ajouté moo nekk nii au lieu que nga bës 1 bi léegi 1 bi moom sélectionné ko ba noppi nag léegi 1 bi boo bësaatee yaa ngi gis loo ko bi day deñ ci kii bi ñëw gis nga léegi pour nga lu ko bi ñëw bànn bi ñëw da ngay bës 1 bi mu sélectionné wu nga ñëw si 2 bi yaa ngi nga sélectionné wu li nga bëgg sélectionné yu ñëw bu fekkee da nga bëgg mu wane wu ni demaat nii rek da ngay bës rek moom ay nangam minute nga bësaat mu deñ yoo xam ne wax léegi tamit ba tey bëgg naa photo Serigne Saliou bi am na lu ma bëgg a wane si biir vidéo bi léegi photo Serigne Saliou ba bëgg mu feeñ ci kaw vidéo bi mooy def mu bës 2 bi troisième bi lay bës saa ngi gis xanaa j'espère que ne yéen a ngi xaw ko yéen a comprendre daal waaw nag yéen moom daa ay techniques yoo xam ne da koy utiliser rek waaw nii daal lañ koy defee comme exemple ba bëggee acheter direct moom saa boo xasee direct ñëw rek moom am nga possibilité def lu la neex boo ne ma ngaa taay vidéo bi ma ngaa def leneen daal ma nga kaa def waaw
ndax YouTube day bañ yenn yi moom ñoom boo ko defee mën na leen indi ay problème waaye nag yàlla baax na léegi dem na léegi nii daal lañ ko defee maanaam diffusé kii bi noonu doon la ko defee léegi moo nekk li ma diffusé moo nekk nii mi bii saa bu nekk am naa possibilité changé ko bi changé ma bëggoon solutionné vidéo Serigne Saliou bu ñu def rek ñu ñëw ba fii rek yaa ngi gis mu ñëw ba si suuf capture bi mooy vidéo Serigne Saliou yaa ngi gis ñëw na fii comme nii la rek isa mool xaw ko léegi Mouhamed Ndiaye mi ngi jàng mu ngi wax Serigne Saliou man bëgg une photo Serigne Saliou wala kenn mi ngi waxtaan ma bëgg ñu waxtaan si Serigne Touba bëgg une photo Serigne Touba moo xam bëgg kaa diffusé moo xam bëgg a teg photo Serigne Saliou comme dañuy am nii léegi xool fii nii bi mu ñëwaat après ba defaat nii rek après moom day bëgg dikk soo bu neex rek fekk na nga bëgg lii bi comme ça difficile bi dañ nga ñëwaat fii rek bu saa bi léegi teewul mooy bañ wax boo sax bëgg ñëwaat nga ñëwaat rek nii rek ngay def léegi daa bëgg teg si photo Serigne Saliou léegi dinaa bi moo xam ne ñaari jàng bëgg nga photo Serigne Saliou tegu si kaw moom comme instant ma nga def nii rek dañuy si première bi rek si deuxième bi nga ñëw ndax première bi lu ko bi moo sélectionné wu première bi lu ko moo sélectionné léegi si deuxième bi nga ñëw léegi tant que photo Serigne Saliou bi mu doon ci ne léegi soo bëggee mu fet écran bi da ngay def nii rek comme da ngay kii rek nga ñëwaat si fichier bi nga bës fii nii da ngay gis photo Serigne Saliou mën a fees kii yaa ngi xool yaa ngi gis ni muy ñëwee photo Serigne Saliou mën a fees lu ñuul bañ a kii bañ a feeñ xam léegi sama kii day fees kii bi yaa ngi gis yaa ngi xool ni nga demee ndax di daa xool bi ñaar bi wax de léegi sama soxla gis ñu di boy nii rek waaw en tout cas nii daal lañ ko defee moom affaire yi moom dara jëfewu si waaw dara jëfewu si nag waaw boo xoolee maa nga jàpp lu compliqué la dara compliqué wu si fii moom daanaka ñàkk la kaa wax ne la nii rek dong la waaye nag dara compliqué en tout cas nii daal lañuy defee direct yi ak noo ko kii rek waaw tey doonoo ñëwoon pour wax leen comme ni ñuy defee bi lii rek comme bëgg ngaa def lu mel nii rek nii daal lañ ko defee xam naa bu ëllëgee dana ñëw si ay yi nga xam ne yeneen nit yi si nekkaat daal danañ ko wane ñu koy defee waaw moo xam ne ngay direct ak sa caméra xam ne danañ ko wane ak sa téléphone portable boo xam ne am nga ko bëgg a nekk à distance di direct sa téléphone muy jaas yi mix bi danañ ko wane incha allah rabbi lépp daal lu si nekk nga xam ne nga xam daal xam nañ ko daal moom xam nañ ko danañ ko wane si kàttanu yàlla waaw yëpp yoo xam ne nekk na si daal moom danañ ko wane waaw yi xamu ne ñi xam ne xamuñu ko daal bu nga xamee ne ñu wane ko rek waaw yi misi bi tam xam ne képp ko bëgg tamit boo ñu contacté rek dana la ko jox version gratuite bi ni daal lañ ko defee comme ñu ngi leen jaajëf baax a baax waaye nag di leen wax ngeen di woy di ñu di commenter ci suuf vidéo yi ay tamit di sem vidéo moo tax ñi sawar def si ñi sawar def vidéo kon fii la ñu yemale vidéo jërë ngeen jëf